أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna nu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen li ni ci jëkk leeral ci xew-xew boobu mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp du xutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seere ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mu mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokkuk diine gi waaye bokkuk deret moo ci amaat ñu bëgg koo njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooye te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi inshaa allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yasid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan wi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yim amoon gannaaw faatug Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li inshaa allah ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqiil doomu baayam joji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na walla déet
daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. bu ñu noppee ci loolu nag danañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko faree mu doon shahid doon said radiyallahu anhu. waaye bu loolu jàllee nag kon danañu indi it fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit, jeexale leeral bisu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon. Muawiya ibnu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyaan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyaan ca fatxu Makka, bisu fatxu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada, waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka, bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu. Muawiya doomi Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan kilifa la woon ci Qurayshin, moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar, doon kilifa guñ toppoon, doon ku bari woon alal. bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal, mu nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk. mu ni ko waaw. mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi, moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko, waaye loolu yonente bi gàntal ko, xamal ko ni ko dafa mënu la nekk ndax mën a deesul boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. bi ñu demee ba fatxu Shaam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju Muawiya ñu dem ca futuhaat yooyu. ba ñu fatxoo Shaam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee, bi fi magam jooju jógee, Umar ibnu Xataab teg ko fa. Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya, dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf. loolu moo waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko, waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalenteeg moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'minina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko reye. kan mooy Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay. kon ay doomu bàyyi lañu rekk ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi. Abu Talib mi way juru Ali mook
woy juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra. Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam. Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi. Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi. am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi. Xuseynu mi ngi juddu ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal te mooy defal yeey tàndarma logal ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tuddee ko Xuseyn. jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci Aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi, waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu. imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dana toog yonente bi ñëw fi nun. bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn, kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram, ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam. yisaa mu geesu foon kii, yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun. benn waay ni ko yonente bi ñii de dafa mel ni danga leen a bëgg lool. yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma, waaye ku leen bañit nag bañ na ma. Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal, mu wax ne Asan ak Xuseyn. yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen, mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam. Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu masaan génn di julli ji fajar. bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti, assalaa yaa ahlal bayti, julli jot na yéen waa kër gi, julli jot na yéen waa kër gi. daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawteef bépp bàkkaar yéen waa kër gi te dafa leen a bëgg a laabal ak laab. Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn. ba mu dee gis dafa wax ni yàlla ñii de sopp naa leen, nanga leen sopp. boroom as sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba nes kii see Asan ak Xuseynu ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu. yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam. ba mu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim, yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom day fitna la. yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem a muñ waaye mënuma koo muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen.
Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xuseynu minni wa ana min xuseynu, xuseynu ci man la bawoo may itam ci xuseynu laa, xuseynu ci man la may itam ci moom la. wax na ni ahaba allahu man ahaba xuseynan, yàlla day bëgg na ku bëgg xuseynu. wax na yit ni xuseynu sibtun min al asbaab, xuseynu ab sët la ci sët yi. abul xaasim al bagawi jële ci abu saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xasan ak xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna ñu tëddul ñaari doomi ndey yi mu yaxya ak isa rek ñooy seen sang ñoom ñaar ñi. imaam ahmad jële ci abu hurayra radiallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee, yonente bi dinu jiite gee, saa bu sujjootee asan ak xuseynu daldi tëb yi war ci kaw gannaaw gi, bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf, bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi, dal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer, yonente bi ni leen gaaw leen dem ci seen yaay. nee na leer gi dafa sax continuer ba ñu dugg ci seen yaay, leer gi doon a arrêté. loolu bokk ci seeni ngëneel. Abu Daawud at-Tayaalisi nettali moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko, mu am ngërëmam, waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Umar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Usmaan bun Affaan it noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal. Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis. xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom, muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin. Xuseynu doon ku ñu màggal, doon ku ñu wekk, mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya, bëgg a jaayante ak moom, wàcc xilaafa gi jox ko loolu yi dafa doonoon lu diis ci Xuseyn. xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom, daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam. waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal, tëj bunt bi ba may noppi ci lii may def. bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag, moo tax mu ni cell daldi ciy génn, waaye rekk dakkul. bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu, Xuseynu ak Xasan ñépp daanañu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk, di leen yaatal, di leen jox, di leen may gu rëy. am na benn bis mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko, man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man. waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. bi Xasan faatoo it Xuseynu dafa daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox, di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Xistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan, Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay.
jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid bëgg mu wuutu ko Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Omar ak Abdullahi ibnu Abbas. ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la, dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci won ko ne ko dafa doyadi ci la muy def, mu ñëw jégglu si ba Muawiya jéggal ko, waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibnul Aas, waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli, mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal, ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem nañ, magi Quraysin yépp kenn nekkatu fi, seeni doom rekk a fi des, te ba doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel, kenn daqu la ci politique. man de xawma lu tax lu teye sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahd, am na lu teye sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yasid waxtaan ak baayam ci loolu yi, moom mu waxtaan ci Muawiya dal di woolu Mughiratu bnu Shu'ba waxtaan ak moom. Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko, li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko, te Yasid mii sa doom ji mën na laa wuutu, mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw, bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw, te fitnatu am sa gannaaw, kenn du fi tuur deret sa gannaaw. te man bu dee wàllu Koofa mën na la faa féete, ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra, kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am. noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Koofa, ndax nitit ak doomam, nit ak bëgg-bëggam, loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu yi te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko, Muawiya déngi ci def ko daal di delloo Koofa ca saase, digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam nu ñuy mën a jaayante ak moom ngir mu mën naa wutu sama gannaaw. noonu la Mughira demee Koofa waxtaan ak ña nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya, waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko. noonu Muawiya bind Ziyad rakkam, Ziyad doomu Abu Sufyaan, loolu la Ibnu Xaldun wéral, waaye dafa doon doom joo xam ni nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk ya ci la ko takkoon, waaye nangu woon na ni doomam la, waaye daf ko daan nëbbu. xëy na loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi, ñii di ko dàkkantal ci yaayam. mu bind Ziyad diisoo ak moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam, mu jox ko xalaatam. bi mu ko joxee xalaatam, Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yazid, ñu jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee. moom la yónnee ci Abdullah ibnu Omar, yónnee na ko lu mat téeméeri junni, yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar, yónnee na ko lu mat téeméeri junni, yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr. ibnu Omar wax na ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu,
waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Umar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaaye ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nag ni loolu moom d'accord ma ci. Muawiya bind Marwan ibnul Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw, ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëggumaa def dara te diisowuma ak yow. ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina, boobu ma nga Madina moom Marwan ibnul Hakam, ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko. Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaawam ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw. nit ñépp maasi ni ko waaw loolu koy rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi. waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dinay woo waa Saam, fekk waxtaan nañu ak ñoom ba ñoom ñu d'accord, mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fewutu. waa Saam dal di jaayante. noonu mu bind Marwaan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jóge. noonu Marwaan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna sa Abu Bakar ak Omar. waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet, xanaa sunna Kisra ak Xaysar kay ngay wax, waaye Abu Bakar ak Omar defuñ xilaafa gi ci seeni doom, joxuñ xilaafa gi kenn ci seeni mbokk. Xuseyn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu. Ibnu Omar def noonu yi, Ibnu Zubayr def noonu. Marwaan bind loolu Muawiya, loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàddaay. ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina, jóge fa jàll Màkka. ba mu ñëwee Màkka yónnee ci Abdullah ibn Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante. Ibn Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooye am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon, bàyyi fawuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom, waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn. loolu la Abdullah ibn Umar tontu. Muawiya woolu Abdurrahman ibnu Abi Bakar bi mu tàmbalee di wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def, mbir mii danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi, mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngànj ci sa kanam muy aw xal. ba muy wax bi mu waxee ba noppi dal di tëb woon ko ginnaaw dal di dem. waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ni allahumma kfinihi bima shi'ta, yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobe. wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurrahman moom mi. waaye Muawiya dal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi, ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yàlla ci dugal, yow dangaa mel ni ak till goo xam ni, njàppaan goo xam ni pax moom dugg bu ci génne dugg ci meneen pax. ni ko luy sa xalaat yow, mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Muawiya ni ko yomu, mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, mbaa nga def ni Abu Bakar defoon, mbaa nga def ni Omar defoon. Muawiya ni ko lu ñu defoon, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn, nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abu Bakar teg ko ci seen kanam.
Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax nga dëgg kon defal ni Abubakar defoon ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysin ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doomi boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysin ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ni ko amoo leneen lu dul lii rek lii nga bëggoon a wax mu ne ko leneen yoruma leneen lii rek la bëggoon a wax mu geesu ñeen ni leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit bu la avertise wàcco naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma weddi ci kanamu mbooloo mi ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu na nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanu boppam daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñetti ñooñu mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax ju ma bëgg a wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma dagal aw los ne leen nag bismillah daldi yéeg ci mimbar bi moom noonu la leen xuppe moom Muawiya daldi yéeg ci mimbar bi daldi sant yàlla daldi koy tagg ni leen mbooloo mii ñooy tànnee fi jullit yi te duma def dara sa ànduma ci waxtaanuma ci ak ñoom lu mu doon rek dinaa ci diis ak ñoom ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wóotuma sama gannaaw kon jaayante leen nit ñëpp daldi jaayante ñu ne cel te fekk nit ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñ ñi ba mu noppee daldi war daldi jàll Madina nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante lu tax ngeen d'accord jaayante ñu ne wallaahi defuñ ko ñu ne leen lu tey ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee ñu ne ko danoo fexeel nu ragal ñu di nu rey waa Madina noonu lañ jaayantee Muawiya daldi dellu Saam nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yazid war ko wuutu Xuseynu nangu wutoon a jaayante jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel biñ déggee ne nangu wut a jaayanteeg Yazid ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayanteeg yow waaye muy bañ yi saa muy xalaat dem yi saa muy gàntal Xuseynu nekk ci loolu di dengi diggante daa war a dem ak daa war a toog ba ku ñuy wax al Musayyib ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya sa jaayante ak Muawiya danga koy summi ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat xam nañ xalaatu sa mbokk Asan mu ni leen waaw man de maa ngi yaakaar suñu borom jox sama mbokk fay sama mbokk yéeneem ci fekk gu mu doon fekk aw ay waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgguma bëgg a jihaad ak tooñkat yi noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom mu doon ki fi jàqi fitna seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon noonu la Muawiya daldi bind bataaxel
Xuseynu moom itam di ko wax ne ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq tey waa Iraq day yow xam nga leen ndax ñoo yàqaloon sa baay yàqal sa mbokk Asan ragalal yàlla te fàttaliku kóllëre gi nga jaayante woon ak man ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la Useynu tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na waaye man de li nga yaakaar ci man nekkul lu baax nag ci loxol yàlla nekk yàlla mooy joxe aw yiw bëgguma xareek yow bëgguma juyoog yow te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yëlif xeetu yeneen xeet wii kilifteef gii nga yëlif xeet wi xawma fitna ju ko ëpp lu mooy li doxoon ci ay waqante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhuma Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam Muawiya bi mu demee ba toll ci di waaj a faatu dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan ni ko déglu li ma lay wax Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah nanga ko bàyyi xel ndax moom kat ku nit ñi bëgg la na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom waaye boo yëwee ne la sa diggante ak moom rekk dana baax boo gisee ci moom la fit yaakaar naa niti boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo sun boroom dana la ko fegal ci ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal ndax ñoo gàcceeloon ñoo defoon baayam lañ seqoon ak moom ñoo rey baayam ñoo seetaan it mbokkam ne ko loolu daal denk ci Xuseynu na nga teey ci moom te jokk bokk gi te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir boo ko jàppee na nga ko jéggal ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange waaye moom ba tey bariwutu ay ndax moom jaamukatu yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rekk doy na te it fu nit ña féete fa lay féete ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay daggat bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yasid doomam jëkk muy faatu Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi fukk ak juróom ci weeru rajab ci atum juróom benn fukk ci gàddaay gi nit ñi daldi jaayante ak Yasid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan te booba moo nekk kilifa ca Madina ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu ñu jaayante yi ndax Muawiya faatu na jaayante bi nanga ko tàmbalee ci kilifay Qurayshin yi ka ngay jëkk lijjante ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali nanga ko jëkk woo mu jaayante ndax amirul mu'minin di Muawiya dénk na ma ay mbiram dénk na ma def ndànk ci moom dénk na ma it ma sàkku ko yéwénal waaye Walid daal di yónnee ca saasi ci diggu guddi gi ca Xuseyn ibnu Ali ak Abdullah ibnu Zubayr wax leen faatu Muawiya woo leen ci ñu jaayante ak Yazid ibnu Muawiya ñu ni ko waaw ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def foofu Xuseynu dafa daldi tëb génn ànd ak ibnu Zubayr ñu daal ni Yazid mi nu xamoon déedéet Yazid amul genn dogu amul ngor amul din Xuseynu ak ibnu Zubayr noonu la ñu génne ci guddi gi lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba ibnu Abi Sufyaan waaye mu laajte Xuseynu ak ibnu Zubayr ñu kenn gisu leen ndeke ñoom dem nañu màkk
bu ñu demee Makka Xuseynu dafa dem kër al Abbas ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu yàlla ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya jamono bu ne nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn di ko xalaatal it mu dem Iraq ndax nee na ko foofa sa taalibe bàyyi fa nekk sa taalibe bopp lañ boo fu demoon danañu la jàppale nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu di dajaloo fi moom di ñëw ci moom toog wër ko di déglu li muy wax bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam di ko bàyyee xel Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek mënta yëngutu ci dara mënta yëngal dara ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom waaye nag bi armo bi ñëw Màkka it ci sababam la ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom waaye mu gañe leen gañaay lu leer loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Xijaaz ñu am fuñ ko teg mbiram it daldi siiw aw turam tasaaroo waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg ngir mooy sang bu mag bi fi nekk mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom waaye nag waa état bi moom ànduñu ak moom rek noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ca Xuseynu di ko woo biñ déggee ni Muawiya faatu na Yasid moo falu dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid ki jëkk ñëw ci moom mooy ku ñu wax Abdullah ibnu Sabo wala alhamadani ak Abdullah ibnu Waal ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari ñu yor lu mat téeméeri bataaxel ak juróom fukk ñëw ci Xuseynu am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat juróomi téeméeri bataaxel ginnaaw bi ñu yónni Haani ibnu Haani as-Subai ak Saïd ibnu Abdullah al-Hanafi ñooñu it yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom wottee ko Yazid ibnu Muawiya di wax ci seeni lettre bég gu ñu bég ci faatug Muawiya di dal ci kaw Muawiya di wax ci état Muawiya di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam ji ñuy wax Muslim ibnu Xaqil ibnu Abi Talib mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg mbir mi ñuy woote bu fekkee lu wér la doon loo xam ne lu takku la doon lu ñu xereñ lu wér lu amul yenn caaxaan dal bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw dal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu yi Muslim ibnu Xaqil jóge Makka jaar Madina ba mu demee Madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñu koy tegtal yoon wi waaye ñaar ñoo ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la kenn jaaratu moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daldi faatu ngir mar wu tar ñu dañoo réer yoon wa da leen réer xamuñ fu ñuy jaar ñu mar wu tar ba kenn ki dafa daldi faatu loolu rek Muslim ibnu Xaqil gaaflu na ko daldi def teg ci barab waaye kaca di sit faatu mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañu war a dëpp waay waaye Xuseynu
tontu ko yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek lu mën a def na dugg Iraq na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu daldi wéy bi mu wéyee moom Muslim ibnul Haqil ba tàbbi Kuufa wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi waa Kuufa dégg ni ñëw na ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañu ni lu mat 10,000 ak ñaar jaayante nañu ak moom di dolliku ba àgg 10,000 ak juróom-ñett Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba 1,000,000 mbaa boog xalal aqalli 20,000 ak juróom-ñett ci ay nit moom jaayante nañ noonu bi Muslim ibnu Haqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na jamono boobu an-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Kuufa bi xibaar bi tasaaroo xibaaru ni Muslim ibnu Haqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom mu ñu di ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak jooyoo bu leen fi andi fitna digal leen ñu booloo ci sunna daldi wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci sama kaw noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi danga manki noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak ma yàlla néew doole gu ànd ak topp yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy yàlla daal di wàcc waaye waajooju bind Yazid xamal ko li xew naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Kuufa daal di fab Kuufa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad mu boole ko al Basra loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal da daan diisoo ak moom mu ni ko Kuufa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad kon nag nanga ko dénk fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra booleel ko ca Kuufa ngir li suñ boroom namm rek mun na la jaar ci ay loxoom noonu Yazid bind Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Kuufa na nga wër Muslim ibnu Haqil boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko ibnu Ziyad dal di jóge Basra dem Kuufa bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu kaalak somóor mooy kaalawu ba xar kanam bi rekk di feeñ maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ mu kaalawoo kaala gu ñuul mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon dañ daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum ñu delloo ko am nuyoo ne ko wa aleykum salaam marhaban bibni rasulillah waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom dajaloo fa bi muy dugg si Kuufa mi ngi ànd ak 10 gawar ak juróom ñaar Muslim ibnu Omar
ku ñuy wax Muslim ibnu Umar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de du ki ngeen ko teg. bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit am njàqare ci loolu yi ñu def waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi tàmbali naa leer ci moom mu wàcc ci pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad pale ba ca Kuufa bi mu demee ba dal yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil jox ko 3,000 ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si dangay mel ni ku jóge feneen rek maaska wu mel ni ku bëgg a jaayante si wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa mu daal di jaayante ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma 3,000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al-Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi ñëw ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu yi ci Kuufa ci wulaat yi la bokkoon muy jaraaf yi bi Ubaydullah ñëwee nuy siwu ko dafa déclaré tawat bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko dafa wax ne waaw ana Haani dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de dikkul de ñu ni ko kooku dafa tawat mu ni déet dégg naa ma ngay toog ci buntu këram dégg naa buntu këram fa lay toog am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layel ni ko man seeti woon naa ko Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk waaye bi ñu ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu yi dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani ana Muslim ibnu Aqil mu ne ko xawma ci moom dara. surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom ndax jaayante na ba mu leer surga boobee jóg taxaw kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge jaayante ak moom ci kër Haani joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani surga bi jóg taxaw Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw bi ko Haani gisee daal di tiit daal di wax ne aslaha allahu al amir yal na yàlla yéwénal kilifa gi daal ni wallaahi woowuma ko sama kër woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko andil ma ko waaye moo tax mu jëngu ni ko nag giñ naa ci yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngir nga fa ko bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama dëgg. noonu Ubaydullahi mere ko nit jegeel leen ma ko ñu jegeel Haani mu dóor ko weñ gu mu yoroon ci kanam ga ba xaañ ko ba toj bakkan ba Haani daal di tàng daal di mer moom itam daal di xëcc jeesi ju ab benn police yoroon bocc ko waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullahi ibnu Ziyad. Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga daal di joxe ndigal nañ ko tëj ñu tëj ko fenn. léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di war dal di woote ni képp ku gëm Xuseynu képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si ba mbooloo daje fa lu mat 4 junni nit daje fa ci waa Kuufa
booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre. ñu nekk ci wetu ndijoor ñi nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi, ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani, di leen wattandikuloo juyoo, ni leen nag bu leen juyoo, ngeen taxaw ci kii ñu téye, ñu fa xar ci ko ci loxo yi ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ. booba kilifay nit ñi ak kàngam yépp it ñu ngi ci ron mimbaram boobu. waaye bi muy ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Xaqil ñëw na, Muslim ibnu Xaqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal, ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Xaqil, ñu xupp leen tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyaad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñam àndaloon, digal leen di nañ dugg ci koofa waxtaan ak nit ñi, ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Xaqil. politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek. ñi di ko def yi saa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër, ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxawal. nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéene, te na nga xam ne bu Yasid déggee lii ba yabal fi ay soldat de yow mucc doo ko def, sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li leen di wax nag. waaw bu arme yooyu ñëwee nu ngeen defal ñoom noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi ibnu Xaqil, di fa bàyyi Muslim ibnu Xaqil ba juróomi téeméer nit képp des fa ci ñeenti junni ña ko waroon. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba ñetti téeméer nit des fa, ginnaaw bi ñuy wàññiku ba fanweer nit des fa. ba muy julli timis fanweer nit la àndal di julli, mu jaar ci buntu Kinda, ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi fukki nit a fa nekk, ba mu sëlmalee gee ñu ni për dem bàyyi ko fa, mu des fa moom képp. yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko, ndax miinul ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen bàyyi ko fa. kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndam gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër wàcce fa, fëgg ko, ak jigéen génne fa. bi jigéen ji génnee jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi, yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. bi mu gisee Muslim ibnu Xaqil, Muslim ni ko dama bëgg ndox, dama bëgg naan, may ko ndox mu naan, duggaat ci biir. bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ni ko ndax dangaa naanut, mu ni ko ah kay, mu ni ko kon nag demal, ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, loolu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko yow jaamub yàlla bi, yaa amatallah, laysa li fi hada baladi manzilun wala ashira, ni ko dëkk bi dama fee ñëw, uma fi kër, uma fi ay mbokk. bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw si tey daañu la ko fay. mu ni ko pay googu lu mu ni ko man maay Muslim ibnu Xaqil, nit ñi dañu maa weddi war ma. mu ni ko yoway Muslim, mu ni ko waaw mën a Muslim, mu ni ko mën a Muslim ibnu Xaqil. mu daal di ko duggal, mu dugg, mu daal di koy laal. mu ni ko duggal mu dugg, mu daal di koy lalal, daal di koy jox reer, waaye ba mu ko joxee reer it réerut, nanguwute reer. noonu doom ji ñëw
gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn mu laaj ko ne ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yow daal demal sa yoon rek waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn yaayam wax ko ni ko nag bu ko wax kenn Muslim ibnu Aqil moo fi nekk moom laa nëbbu nii xale bi tëdd ni cell waxut ak kenn waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkka ja daldi leen di xutba sàkku ci ñoom Muslim ibnu Aqil soññee ci ni nañ ko wër ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko sa deret neen na ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen màgget googee ba mu xëyee doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Asas xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër Abdurrahman daal koy déy baayam te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon mu wax ko xibaar bi mu daldi koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ni ko demal nga indil ma ko léegi ibnu Ziyad daldi yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Xurays mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ashas ñu ànd ak lu mat juróom-ñaar fukki nit mbaa juróom-ñett fukk ñoo xam dañoo war Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi mu nekk bi ñu duggee ak doole mu daldi jóg ak jaaseem génne na leen kër gi ñetti yoon waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw gaañ ko ci tuñum suuf mi tàmbul di ko sànni ay doj mu daldi génn jëm si ci ñoom yor jaaseem xeex ak ñoom xeex bu tar Abdurrahman jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am mu daldi koy nangoo jox loxo daldi indi benn baax la waral ko ci daldi nangu jaase jëm yor bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam dafa daldi jooy xam ne danañ ko rey daldi naagu ci boppam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un noonu ñi ko wër kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee mu ne ko wallaahi jooyuma ngir sama bopp waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge màkk daal di gestu Muhammad ibnul Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu Muhammad ibnul Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko da caa teg ni lu suñ borom dogal daal fokk mu am wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk ci ñim xam ñu xam ko ñu ngi toog ci bunt bi di xaar di yëglu ci ibnu Ziyad ngir mu woo leen boobu mi ngi tax ripp deret kanam gi ak yére yépp tax deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ mu mar lool it bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd mu bëgg koo jël ngir naan ko kenn ci ñooñu toogoon ñu wax am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili la mu ne ko lii da xanaa gis nga ni sedd na lool mu ne ko waaw mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawaraw jahannam Muslim ibnu Aqil ni ko waaye xaq
yowee kan mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy, man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu yal na sa ndey tuskare, yow de ko xawma ku la dàq li ci nga nit yam na naa xila ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. ka ñu wax Umaara ibnu Uqbat ibnu Abi Muayyad yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox, mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di jox muy naan, waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari ji sotti ko ci ndox mi. waaye mu naan tuuti bëñ yi ñaari bëñ kaw yu wadd ànd ak ndox mi mu ne alhamdulillah, mu ne sant naa yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad. bi mu ñëwee nuyuwu ko nanguwu ko nuyu. ñu ne ko doo nuyu kilifa gi mu leen déedéet, ndax bu ma bëggee rey jëwul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Xaqil, yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi indi fitna, bëgg ñuy reyante. mu ne ko déedéet, loolu de indiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon tuur seeni deret, jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alxuraan téere bi yàlla bi. Ibnu Siyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim ibnu Xaqil ni ko man ma naan sàngara, wallahi yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg, te yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara, xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara. ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret, di tuur dereti jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlale di fo mu mel ni defut dara. ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyad ne ko yow kàccoor bi, fu mel ni sa xel sa bakkan di la puus ci di la bëggloo, di la xaymeem loolu loo xam ni yàlla dafa dox sa diggante ak moom, te it yàlla gisul ni yayoo nga ko. mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad? mu ne ko amirul muminin Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal. mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. mu ne ko déedéet yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am lu leer. Ibnu Ziyad continué di ko ŋañ, di ŋañña Xuseynu, di ŋañña Ali. Muslim noppi tontuwaatu ko di cal. Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey? mu ne ko aha noonu la. mu ne ko waaw. mu ne ko bismillah. daani ko waaye may ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti. mu ne ko dénkaaneel. mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas. mu ne ko yow Omar, sama yow di am na nu mbokk ma yow, dama am ci yow soxla, jógal ma wax la ko. waaye Omar ñi mawut a jóg ba ni ko Ibnu Ziyad joxe ndigal mu doog a jóg. mu sàkku ci moom ni ko dama fay amee bor sàngam nag ma ko fayal, te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyad ngir denc ko, te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw. noonu mu defal ko, mu diisoo ci ak Ibnu Ziyad, mu d'accordal ko mu bind bataaxel ni ko dellul bu la waa Kuufa wor, ndax weddi nañu ma. ni ko bu ñu la war mukk na nga daldi dellu bul ñëw.
bataaxel boobu bi mu ko bindee won ko Ibnu Ziyad mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxla wonu duñu ko soxla waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom daal di digal Muslim ibnu Aqil digle ni Muslim nañ ko yéegal ñu yéegal ko ci kaw étage kaw taax ma mi ngi kàbbar di wax allahu akbar di wax laa ilaha illa allah di sabbal yàlla di jéggul yàlla di ñaan waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibnu Himran moom lañ ko boole mu yéegal ko ba ca kaw mu dagg bopp bi puus bopp bi mu wadd ci suuf mu toftal ci yaram wi loolu ñu ngi ko def ci juróom-ñeenti fan ci aw tabaski ci atum juróom benn fukk ci gàddaay noonu it Ibnu Ziyad digle ñu rey Haani ibnu Urwa moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reye ko fa dagg booba génn ko Xuseynu ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal génn ko Ousseynou ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal te gannaaw bi li xew lépp xew muy rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil te Xuseynu yegu ci dara mi ngi dogu rekk ci dem mu génne Màkka ci bisu ak tarbiya muy bisu juróom-ñetteel ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski wi jëkk ñuy rey Muslim ibnu Aqil ci benn bis rek ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu ñu am ci tiitaange lool wattandikuloo ko it génn gi boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni fa ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq dama bëgg nga leeral ma loo bëgg mu ni ko waaw dogu naa ci dem te ci benn ci ñaari bis yi insha allah Ibnu Abbas ni ko dama bëgg nga leeral ma boo fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi dañoo rey kilifa ga ba dàq seen noonu ba noppi ba takk seen mbir door laa woo bu demee noonu de mën ngaa dem waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna ak xeex bul dem man de ragal naa lool nit ñoo ñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ni ñooy xeex ak yow ña la woo woon la ak cofeel rek ba wutul ñooy walu ci kuwaat dal ci sa kaw ci pexe yi kilifa yooyu Ousseynou ni ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay man de jéem na ma jéem a muñ waaye mënuma muñ man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg a dem waa Iraq ay warkat lañu bul waru ci ñoom te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa dàq seeni noon nga dem fa bu fekkee mënoo ñàkk génn te nga dem Yaman ay sangee nga fa ay xure nga fa sa baay am na fa ay taalibe nga beru di bind bataaxit nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñuy woote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am te coono yu bari mën na ci bañ am Xuseynu ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day danga may laabiire xam naa ni it ko am ci man ak ñëwante ak cofeel nga waaye nag dama doggu ci dem ba noppi mu ni ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale sa njaboot gi bul yóbbaale xale yi ak jigéen
ndax man de ragal naa ñu rey la nañ reyoon Usmaan ay soxnaam ak i doomam di jàkkaarloog yow di jàkkaarloog moom di ko xool giñ naa ci yàlla ne bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ni kir tim fii nit ñi duñ ma xeeb la te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def li ko waaye nag xam naa ni nar ngaa seral rek xolo bi Ibnu Zubayr ci bàyyee gi nga koy bàyyee Hijaas dem sa yoon daal di génn bi mu waxee moom loolu moom Ibnu Abbas dafa daal di génn daje Ibnu Zubayr ne ko Ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas lii mooy li ko Ibnu Abbas wax. Ibnu Umar radiallahu anhu mi ngi woon Màkka bi mu déggee ne Xuseyn mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan ne ko waa ana foo jëm mu ne ko Iraq waaw mi ngi yor ay bataaxel yu bari ni ko seeni téere seeni bataaxel seeni leetara ngi nii seenu jaayante ngi nii mu ne ko bul dem waaye Ousseynou bañ rek gàntal. Ibnu Umar ni ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko diggante àddina ak alaaxira yonente bi tànn alaaxira bëggul àdduna te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën waaye mu bañ a deltu gannaaw. Ibnu Umar daal di lëngoog moom daal di jooy ne ko dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla waaye nag néew bu ñuy dénk yàlla rek la wax dénk naa la yàlla néew bu ñuy dénk yàlla rek ab néew bu ñuy dénk yàlla. Abdullah ibnu Amr ibnu Haas ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe dafa yàkkamti ab diggam daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not ndax ci Banu Haashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Haashim ku moomati ku yëlifati rek na ngeen xam ni àdduna jeex na. Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu ni Xuseynu yaa aba abdillah man di damay leen laa biir te ku am ci yow ak ñeewante la dama dégg ñu ne waa Koofa dañ laa bind leetar di la woo bul dem dégg naa sa baay di wax ca Koofa di wax ñii di yokkat naa leen bañ naa leen ñoom itam yokkat nañu ma bañ nañu ma ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom matale kóllëre du bàyyi ko ci ñoom mukk ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër yi wallahi amuñ yéene amuñ ak dogu ci dara mënuñoo muñ it jate noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxe moom itam tere ko dem gi. Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem gi. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Ousseynou de bu génnutoon moo gën. Abu Waaqid al-Laysi noonu. Abu Bakr ibnu Abdurrahman ibnu al-Haris ibnu Hisham ñëw ci Ousseynou ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan waaw nga bëgg a dem ci ñoom waa Iraq jaami àdduna lañu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa jëmm ci sa bopp mu ne ko yal na yàlla fay yow sama doom baay aw yiw waaye nag lu yàlla àtte loolee day am. Abu Bakar ni ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Abdullah ibnu Jaafar bind ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Ousseynou tontu ko ni ko dama gént ak gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ka doonoon naib ca Makka ak Madina moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun dangaa bëgg a dem Iraq maa ngi lay muslul yàlla ci ak ŋaayoo. Ousseynou tontu ko ne ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma yal na yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaaxira
waaye nag ŋaayoo di kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di ŋaayoo moom amut. kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax lu mu jullit buy ŋaayoo amut. noonu Xuseynu yónnee Madina ngir ña woyof ci bani Abdul Muttalib nañ ñëw. ñu ñëw di fukki nit ak juróom-ñeent ak fukki góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ni ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu, ñenn ñi ay doom yu jigéen lañ, ñenn ñi ay soxnaam. wax nañu ni bañ génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen, rakkam doomi Seydina Ali la, wax Xuseynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat, génn gi nga génn dem Iraq man ànduma ci. waaye Xuseynu d'accordut ak moom ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa tëye ak njabootam, yebalu ca kenn mu ànd ak Xuseynu, ba Xuseynu sax am na lu mu ko ci jàppaloon ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal, sa doom daal nga tànn, say doom nga tànn ci ñu ànd ak man ci béréb bu ñu ma war a reye, yow say doom la ma gënal. mu ne ko déedéet ajowoowuma ñu di la rey di leen rey, ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lu mu mën a doon, waaye nag ñu boole leen di leen rey amalu nu benn njëriñ. noonu la Xuseynu génne jëm Iraq ànd ak njabootam, ànd ak lu mat juróom benn fukki nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom. loolu mu ngi doon bisu ak tarwiya ci juróom-ñetteel weeru zil hijja ci atum juróom benn fukk ci gàddaay gi. Xuseynu dafa daal di wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, daal di wàññi kawaram, daal di yeewiku ci umraam, daal di jublu Iraq nag. booba nit ñoom ñu ngi jublu jëm Minan, moom mu jëm Iraq. jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Xuseynu bu mu génnee Màkka, ndawi Amr ibnu Saïd ñu doon kilifa ak Màkka dañ ko dogale. booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite. ñu ni ko léegi wëlbatikul, ana foo jëm? mu bañ, daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat, daal di terewu gu dëgër gu diis. Xuseynu daal di wéy, mu woo ko ne ko yow Xuseynu ndax doo ragal yàlla, ndax da ngay génn ci mbooloo mi, ndax da ngay tasaare xeetu yonente bi ginnaaw bu ñu dajaloo. waaye Xuseynu dafa daal di tawil aaya bi rek ni ko lii amali walakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. maag sama jëf yéen sama jëf, dañ ngeen ci li ma nekk, waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. wax nañu ni Xuseynu daje na ak Farasdaq, mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk. Farasdaq ni ko xoli nit ñi de yow la ñu àndal, waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Xuseynu daal di jàll, waaye xamul dara, yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil. muy def nag ndoxi arab yi, ndox moom ci romb rek mbooloo mépp topp ko. ci yoon wi la dajeeg bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil. bi mbooloom Xuseyni moom mi déggee ni rey nañu Muslim ibnu Aqil, Banu Aqil dañu daal di jóg, daal ni wallaahi duñu dellu te jotuñu suñu deret, mbaa boog la suñ mbokk ñu mos ko. Xuseynu noonu la wéyee ba dem ci béréb bu ñu wax Xaajar. foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi, sunu chia yi kat war nañu ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk, dara du la ci fekk. nee na mbooloo mi daal di tasaaroo li rek càmmoñ, mboolem ñu ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer nañ ñi, dañoo daal di dëpp. ba ña àndoon ak moom jóge Màkka képp ñoo fa des. bi fajar jotee mu digal ay xale ñu root ci ndox mi
te baril ko. noonu la Xuseynu jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax siraaf boobu fa la daje ak arme yi ibnu Ziyad ñi junni faris junni ñu war ñu ànd ak ku ñu wax Xar ibnu Yazid kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah ibnu Ziyad mu doon muxaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la ibnu Ziyad yebal. ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Xuseynu ci waxtu tisbaar. Xuseynu ak ñi mu àndal ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jaasi. Xuseynu digal ñi mu àndal ni leen ñu root ci ndox mi wëgg seeni fas wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarlool. bi waxtu tisbaar jotee Xuseynu digal benn waaye mu noddu. bi mu noddee mu génn mu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu dafa làmbaayu waaye di sol ñaari dàll ñëw xutba nit ñi boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam mu xutba leen daal di leen di balu àq ci ñëw gii mu ñëw xamal leen yët ni leen waa Koofa kat ñoo ma bind bataaxel ni ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan amuñ kilifa ni ma soo ñëwee danañ jaayante ak yow xeex ànd ak yow. noonu ñu taxawal julli gi Xuseynu wax Xar ibnu Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo. Xar ni ko déedéet jullil noonu ñu julli topp ci sa ginnaaw. Xuseynu moo jiite ñaari mbooloo yëpp ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot mu génn julli takkusaan. Xar ni ko waaw man de damaa xamul bataaxel yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Xuseynu génnee jalub téere teg ko ci kanamam mu tasaare ko xool jàng ci ab lim daal di ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo la bind bataaxel yi. ñun daal li nu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggook yow te dañ lay yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibnu Ziyad. Xuseynu ni ko nag al mawtu adna min zalik lii nga wax nag dee ko gën a yomb dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu ibnu Ziyad. Xuseynu wax ñi mu àndal leen war leen ñu war jigéen ñi war ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Xuseynu wax Xar ne ko sakilat ka umuk ni ko ana loo bëgg léegi. Xar ne ko man kenn digalu ma xeex yow waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggu yow te du dama laa yóbbu Koofa ci ibnu Ziyad. bu fekkee bañ nga nag kon dangay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina gis weneen yoon way jar la ko toppee. Xuseynu jël wetu càmmoñ Xarru di dox làng ak moom di ko wax ni ko Xuseynu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ ray de. Xuseynu ni ko dee képp ci nga may tiital daa di wax bayit wi muy sa am bay wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima ni ko dinaa wéy ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. wax nañu ci guddi gi dafa gëmmentu ba bopp bi lang mu yeewu moom Xuseynu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin. daal di wax ni damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi de ñi ngi dox waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom ma xam ne suñuy bakkan lañu ñuy tàgge. noonu ca ëllëg sa ca suba sa la Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas ñëw ànd ak ñeenti junni nit ci ndigalul ibnu Ziyad. dañuy wax ni dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam. bi mbirum Xuseynu dikkee la ko ibnu Ziyad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu bu noppee ci moom nag doog a dem ak Daylam. waaye wax nañ ni Omar ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko waaye mu ibnu Ziyad bañ ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la ci fii fépp lu la falu dara. léegi
mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk waaye kum diisoo rek kooka ni ko folliku ci pali àdduna yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn folliku ci pali àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn ku mu diisoo rek mu tere ko. Ibnu Siyaad xopp ko tëkku ko ci folli ko ak rey ko ba tax mu ñemewute bañ a dem mu daldi dem moom Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb daldi yónnee ay ndaw ci moom laaj ko ni ko lu la fi andi Ousseynou ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxel ni ma ñëwal waaye bu fekkee bañ nañu ma dellu Makka bàyyi leen. Omar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax yàlla musal ma ci xareek moom daldi bind Ibnu Ziyaad loolu yi wax ko Ibnu Ziyaad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko. mu mel ni kon foofu feeñ na fi rek delloo siwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon mel na ni yeesalaat na ko foofu yi ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox ma. te it nga wax Ousseynou mu jaayante moom ñi ànd ak moom ñu jaayanteeg Yazid ibnu Muawiya bu ñu ko defee ñu xool li ñuy xool. wax nañu ne Ousseynou sàkku na ci Umar ibnu Saad moomu ne ko na ko bàyyi waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid mbaa mu may ko mu dellu Hijaas mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba lu yàlla dogal ci moom waaye Harun ibn Yazid nangu wutoon d'accord loolu nangu wutoon d'accord dara ci loolu. waaye nag benn bataaxel Ubaydullah ibn Ziyad wax ko ni ko Xuseyn na ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen muy mën a dellu Hijaas mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom mbaa boobu ñu bàyyi ko mu dem ci poste yi benn poste ci poste yi jihaad ba yàlla dogal li muy dogal ci moom. waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci Ubaydullah ibn Ziyad dañoo wax ne dafa d'accord ni ko waaw loolu d'accord na ci waaye Shimr ibn Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Ousseynou ak Ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp. Ibnu Saad ni ko wax nga dëgg daal di yabal Shimr ibn Dhil Jawshan moomu ni ko demal bu fekkee Ousseynou ak ñi mu ànd nangu ñu wàcc si sama àtte baax na buñ ko nanguwut waxal Umar ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi rey ko te jiite nit ña. léegi daal di bind Umar ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi mu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn. bi Shimr ibn Dhil Jawshan ñëwee indi bataaxelu Ubaydullah ibn Ziyad Umar ni ko yal na yàlla soril sa kër yow de wóor na ma ni li ma ko waxoon yow mii yaa dox diggante mag nangu gi muy benn ci ñett yooyu Xuseynu sàkk. Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom. Omar ni ko déedéet bàyyil man maa koy féetewoo. daal di koy teg ci ñi dox ak tànk ci waa arme bi ñi ciy dox ak seen tànk daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonu alxames tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram. Omar ibn Saad daal di woote ñu war ginnaaw buñ jullee takkusaan jëm ci Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba lëkkaayu rango jaseem gëmmentu sax ba bopp bi xaw a liis waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li daal di ñëw yee ko. Ousseynou dellu si daal di wax ne dama gént gis yonente bi léegi mu wax ma ni ma
yéen a ngi waaja laxas jëm si ci noonu. Abbas ibnu Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Xuseyn ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg. noonu Abbas ibnu Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg. ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc si ci sunu ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. mun leen taxaw leen foofu xaar bi ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn. daal delluwaat ci Xuseynu dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Omar ibn Saad wax Shimr ibn Dil Jawshan ni ko loo wax. Shimr ne ko yaay kilifa gi li nga ci xalaat mooy xalaat bi loo ci xalaat rek baax na. wax nañu ni guddi googu Xuseynu dafa dénk ak njabootam xutba leen ci njëlbeen gi sant yàlla tàgg ko julli ci yonente bi ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii digal naa la nga dëpp ndax nit ñi man mii lañ soxla waaye yéen soxla wuñ leen suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi am nga ndigal. waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk yàlla buñ des sa gannaaw yàlla bu nu yàlla won lu nu naqari ci yow. Xuseynu fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli di jéggulu yàlla di ñaan yàlla di toroxlu fas yi arme bi di leen wër di leen garde. bi bët setee ba Umar ibnu Saad di julli suba muy bisu aljumaa di bisu ashura fukki fan ci weeru Tamxarit ci la taxaw nag ngir xeex ak Xuseynu. Xuseynu it julli moom ñi mu àndal ñu julli suba daal di Umar ibnu Saad waajal ab armam. Xuseynu it waaj moom ñi mu àndal ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu. Xuseynu wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam sangu laal gët daal di diwu. ñen nat ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def. am ñu ni waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon. ka ñuy wax Xuseyn ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon ko nekk bi may doon màggat ñëpp xam nañ ni mosuma bëgg ay caaxaan waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii ñuy bëgg a dem bég ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom ndax suñu diggante ko xóorul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey ma. Xuseyn daal di war ci aw fasam daal di jàkkaarloog nit ñi daal di jël ab kaamil daal di koy teg ci kanam daal di woote moom Xuseynu ni yéen nit ñi déglu leen laabire gii ma leen di wax. yéen nit ñi bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool da ngeen doon ñu taxe ñu am sens te it du ngeen am ci mën a yoon waaye bu ngeen ko nanguwut nag da ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yépp te fàq te bañ maa xaar ndax man kat inna waliya allahu alladi nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin yàlla mooy sama kilifa te mooy féete woowooy baxe. mun leen yéen nit ñi seetaat leen seen bopp réglewaat leen seen bopp ndax yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man mii maay doomi yonent bi seenub yonent te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew benn sëtu doomu yonent néew fi ku dul man. ni leen yonent bi sama maam bi waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna ndax du ngeen ragal yàlla ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret wax leen ma yéen nit ñi ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam boobee. ñoom ñépp ñu ni cal kenn mënta wax. mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon. Xays ibnu As'as ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb sa doomu bàyyi yi ñoom duñ la def lu bon te doo gis ñoom lu dul lu baax. mu ni ko mahaazallah yàlla tere
inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. yàlla tere yàlla na yàlla musal ci bépp aji réer joo xam ne gëmut ëllëg. ñu daal di dox jëm si ci moom, waaye foofu yi bi mu waxee xutba bi ba noppi yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo dal di fàqe ca mbooloo mi lu mat fanweeri gawar yoo xam ni Harr ibn Yasid moom ci la bokk, fàqe nañ ca mbooloo mi ñu topp si Xuseynu ñëw bale ko xàq ci loolu xew. Harr ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid, kon dinaa woon nangu li nga ma waxoon, waaye Xuseynu nangul ko ngànt fa loolu. ku ne xam ne ñaari armo yi tolloowuñu ci ab lim, tolloowuñ ci dara, waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar lépp Xuseynu ak ñi mu àndal ñu leen di gañe ngir ayu taru ngir kàttanu seenu ay ngir seenu njàmbaare, ak nag dañoo doon deewoo ngir ne yàlla rek a fi nekk ak seen jaasi yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. waaye waa kër Ibnu Ziyad yónnee di sàkkuwaat ay ndolleen ngir ne lii dafa doyut ndax nit ñi dañoo xaw a jàmbare ba ëpp. Ibnu Ziyad dolli leen lu mat 2 téeméeri nit. ci tisbaar Xuseynu wax ni nañu nu may ñu julli, waaye kenn ci waa Koofa ni mukk déedéet loolu du mën a nekk. ba Xuseynu dafa julli ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseynu. bi ñim àndal gisee ni nar nañu koo rey ñoom ñëpp ñu jëkkanti ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom. ñoom ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba mel na Xuseynu képp des fa. bi mu fa desee nag ku ñëw ba agsi rek dëppaat, kenn na bëgg koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu wër ko, benn waaye bi ñuy wax Shimr ibn Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko yàlla na leen seen ndey yara dal rey leen ko. ba benn waaye ni ko waaw ana lu tere nga mën ko rey yow mi. Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw ñu wër Xuseynu mu di leen soññ naan rey leen ko ba benn waaye jekki-jekki rek caw ko jaasi ci mbagum di jor mi, ku ñu wax Sinaan ibnu Anas ñëw jam ko ab xeej mu daal di daanu radiyallahu anhu. ku ñu wax Xawli ibnu Yazid daal di wàcc daal di koy rendi dagg bopp bi. noonu la ñu jëlee bopp Xuseynu yóbbu ko ci Abdullah ibn Ubaydullah ibnu Ziyad. jël nañ ci Jaafar ibnu Muhammad mu wax ni Xuseynu bi ñu ko reyee fekk nañu ci moom fanweeri jam-jam ak ñett, jam-jami xeej. fekk nañ ci moom fanweeri tawi jaasi ak ñeent. wax nañu ni Shimr ibn Jawshan moom àggoon na ci bëgg a rey Xuseynu mu ndaw Seynul Abidin boobu mi ngi tawat ba ku ñuy wax Xumayd ibn Muslim dox diggante mag loolu yi. rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseynu juróom-ñaar fukki bakkan ak ñaar. ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. ahlul bayti rey nañ ci lu mat fukki nit ak juróom-ñett. Jaafar ak Xuseynu ak Abbas ak Muhammad ak Usman ak Abu Bakar ñu ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ. Xuseynu reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah. Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qasim ak Abu Bakar. Abdullahi ibnu Jaafar rey nañ ci moom reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi ak Abdullah doomi Muslim ibnu Xaqil ak Muhammad ibnu Abi Saïd ibnu Xaqil. ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah ibnu Ziyad dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ci ab taaram bu mu
Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ni musuma gis taar bu mel nii. jële nañ ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni bi ñu andee bopp Xuseynu ci Ubaydullah ibnu Ziyad dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fóon fii ngay teg sa bant bi. nee na bi mu waxee loolu mu dal di zeynewu moom ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañ woo mbooloo mépp bañ daje mu xamal leen ni leen yàlla defal nañu ak fatxu ndax rey nañ Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi tàqale seeni baat léegi ñu ngi ciy sant yàlla. ku ñu wax Abdullah ibnu Afif dafa jóg ni ko tuskar ñal na yow ibnu Ziyad da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi. ibnu Ziyad dafa jaar di joxe ndigal ca saasa ñu rey ko sëlëb ko mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yazid ibnu Muawiya mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoon. wax nañ ne ba bopp ya àggee Yazid dafa dal di bëdi dafa taxem mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu ngeen di rey Xuseyn. noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar ibnu Saad boolee ak ku leen garde ñu yéegal leen waral leen ñu jëm ca Yazid. bi ñu robee Xuseynu seen dañu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar jooy yu tar. Zeynabu mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ni yaa muhammada salla alayka allah wa maliku sama hada Xuseynu bil ara. Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi muzammalun bid dima muqatta'ul a'da. Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi ñu muure ko deret dagg ci ay cëram. yaa muhammada wa banatuka sabaya ni ko say dooma gi nii yu jigéen ñu jàpp leen. noonu la jooye ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu. noonu lañ leen jëlee ci Kuufa yóbbu leen ci noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yazid ibnu Muawiya di bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yazid daal di woo kilifa yi saam yépp ñu toog. mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom mu réere sama ak xëccoog man sama nguur loolu tax yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak ku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Yazid wax doomam jooji ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamul lu mu koy tontu. Yazid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu yónni Nu'man ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina. wax nañu ne ba ñu àggee Madina ñëpp dañoo daal di yooxu jigéen ñi Bani Haasim yëpp yooxu waaye ka fa nekkaloon Yazid dafa daal di wax rek ni yooxu yi moom dañ koo faye yooxu yañ doon yooxul Usmaan rek yooxu yi jigéen Usmaan doon yooxu rek moom la waa Bani Haasim fayaat ni di yooxu mel ni kon ak kujje gi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu. wax nañu ni Yazid
bi ñu indee bopp Xuseynu dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseynu, lan moo yóbbee Xuseynu lii. ñu ne ko déedéet, mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay, ndeyam moo gën sama ndey, yonente bi maamam moo gën sama maam, kon moom moo ma gën, kon moo ma gën a yaay ci mbir mi. daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay, loolu moom sama baay ak baayam dañ ci nekkoon di xëccoo. xam ngeen ko yàlla faral kam jox àtte ba. wax ji mu wax ni ndeyam moo gën sama ndey, giñ naa ne Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey. wax ji mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam, giñ naa ne amul benn jullit buy gëm yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem naa ak moom. daal ni waaye ak dégg la amut, ndax yàlla moo wax ci alxuraan ni qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. ak dégg la amut, ndax yàlla moo wax ni moomam nguur gi te moo ko jox ku ko neex di ko jële ci ku ko neex. Xuseynu kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma ci bisu Ashura ci weeru muharram ci atum juróom benn fukk ak benn ci li gën a wér ci béréb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq, mu am juróom fukki at ak juróom ñett mbaa lu ko jege. bàmmeelu Xuseynu nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala. wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyad daf ko yónnee Saam ci Yazid ibnu Muawiya, waaye ginnaaw bi wuti nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naibam ji nekkoon Madina mooy Amr ibnu Saïd, mu denc ko ca Baqiya ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. kon loolu mooy qissab Xuseyn. wax nañu ne Xuseynu aj na 20 at ak juróom, dox ko ci tànkam, daana julli ci guddi gi téeméeri rakka. kon loolu mooy qissab Xuseynu. la ca des incha allah dinañ seet la ca sës ci ay wax ak coow ñu jàllale ko, gàttal ko foofu ba beneen ne. li ci des nag mooy yawmu Ashura, te mooy bis bii nga xam ni ci lañu rey Xuseynu, li ci am ci ay ngëneel, ndax bisu sant lañ ko war a jàpp wala bisu njàqare. ndax ci saxeexu Buxaari ak Muslim dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj leen lu tax ñu di ko woor. ñu ne ko bis bii day bis bi nga xam ne ci la yàlla musale yonente yàlla Muusa ci Firawna, ñu di ko woor ngir sant ko. mu ni leen noo leen gën a yaay ci Muusa, di ko woor, jox ndigal jullit yi ñu di ko woor ñoom itam, ñu jàppee ko bisu cant. kon yonente bi seen bisu cant boobu bi muy bisu cant Muusa ci solidarité ak ñoom, jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom. kon loolu moo tax lu sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe. Chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bisu njàqare, bisu naqar, bisu jooy, ngir li ñu ci rey surtout yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastamilu. am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi, na ngeen koy jëfandikoo. muy koor, sawmun, salaatun, silatun wa xoslu. muy koor bëgg nañ ko ci woor, bëgg nañ ko ci julli, bëgg nañ ko ci jokk bokk, bëgg nañ ko ci sangu, bëgg nañ ko ci joxe ku ci sarxe, bëgg nañ ko ci lewi ay weem, bëgg nañ ko ci tusngalu, bëgg nañ ko ci seeti ku wopp, ak ziyaar ji boroom xam-xam, ak raay bopp jërim, ak di ci jàng suratul Ixlaas junni yoon, ak di ci yaatalal sag njaboot. wax nañu ni loolu doon fukki mbir ak ñaar. sangu ci wax nañu ni dafay tere tawat, tusngalu ci mën na day dàq ngumba, yaatal ci sag njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigalul yàlla. kon
Ashura a ngoog Karbala a ngoog incha allahu bu nu ko suñu borom maye la ca sës ci ay xew-xew mooy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tuddee seen bopp at tawaaboon wut kilifa ñu tudde ko amir tawaabiin ñu jógoon di topp dereti Xuseynu danañ ko waajal beneen waxtaan ba la ca aju lépp ñu leeral ko ndeem soob na borom bi di wax ni kon mbir maa ngoog mbir mu maa doon nag li ci ëpp solo mooy ñu am luñ ca dégg liñ ci jëkk dégg ci xew-xew bu Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Xuseynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am lépp war nañ cee jàngi dara surtout jamono bii nu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak woote yu bari ak woote xalaat yi ñu delluwaat ca ginnaaw rek ngir xam ni àdduna nii la masalan naka jekk te du jóg di mel nii ñu xam yit ni ña woo Xuseynu bañ koy woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo Ibnu Ziyaad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp a tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wël batiku dal ci kaw Xuseynu loolu ba tey luy dox la ci jamono bi ñu di ko dund ñuy ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak topp dëgg la bëggoon naa ko jàngat njàngat yu gudd sax waaye dama koy bàyyi ci loxo yi nit ñi koy déglu ñu jàngatal ko seen bopp di ñaan yàlla mu defal nu ak jariñu defal nu ak dégg defal nu ak waaru ci xibaar yu mel nii sunu sang boobu it mooy Xuseyn ibnu Ali di sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom yokk ay leeram te defal ko te sax defal na ko ndax martaba shahid dafa doon muy dee ci xare dafa doon loo xamante ni yombut ndax yonente bi alquran bi mu tuddee ni min nabiyina wa siddiqina wa shuhada yi da ci rek shahid day martaba bu kawe te suñ borom defal na ko ña nga xam ne ñoom la yàlla jaar la ci ñoom rey boobu xam ne dafa am lu namu ci ñoom yal na yàlla def jullit yi ñu gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonente bi bàyyee woon waaye nag xëccoo àdduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll te xëccoo alal ak daraja lépp lu mas a bon ci àdduna rek xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi yal na nu yàlla defal ñu amul dégg yal na nu yàlla defal ñu doon jullit yu gëm ni ëllëg moo gën tey yal na nu yàlla defal ñu doon ñoo xam ni kenn duñu mën a jënd ci alal kenn duñu mën a jënd ci daraja jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu